jël baax day wayal ba baata bi neexul dara. sama xarit la. doo leen wax waykat bi mu noppi tuuti ku mën a waykee taxaw ni mënul dara baatam bi naqari na sama xarit la sama jigéen la dafa say mam donc yow ba ma lay ñaanal yàlla na la yàlla defal jàmm man moom dama laa fonk déglu leen nag baa doola ngeen de ndax ni nga bëggee liggéey ni nga ñemee liggéey fi nga jógee ak fi nga egg fi tey lenn rek moo la ko may mooy liggéey et puis ñu fier ci yow en tant que des banlieusards parce que ñun ay banlieusards lañ banlieue bi rek la ñu am donc tey fi nga egg fi yëpp liggéey moo la ko may maa ngi lay ñaanal sa sëy bi yàlla na barkel amiin amiin Serigne Fallou mii di sa doom yàlla nga dund ba di ma woo naan ma sii di ñëwal tey day takk jabar yàlla nga dund ba lépp loo bëgg ci sa njaboot rek suñu borom defal la ko waaw doom yi nag ñi ngi rawante ci yaay lépp loo am tey rek sa liggéeyu ndey la ci sa kër bàyyi na nga ko sante bu baax a baax waaw donc maa ngi ñaanal sénégalais yëpp di leen wax bon appel di leen wax yàlla nañ ko fekkewaat mënul ñàkk te boo ma ñaanee dinaa ko def incha allah mais maa ngi ñaanal sénégalais yëpp appel bi yàlla nañ ko fekkewaat déwén ñu fekkee ko at yu bëree bari ci barki yonent bi lii rek mooy Sénégal ñoo bokk gàmmu yi ñoo bokk màggal yi ñoo bokk appel yi ñoo bokk lépp maa ngi jógee kër Pape Seck Touba Couture war a ñëw tamit xam nga jaar ci Papa Samb ak yaa awa siyaar leen parce que ñoom it suma ay dëkkandoo lañ te yàgg nañu donc lii rek mooy Sénégal waaw kontaan naa trop. benn question rek gis nañ jamono ji émeute yi am fi nga xamante ni mooy Sénégal xale yi bari naan appel bi la ñuy xaar bu jàll ñu commencé waat ko tey ban message ngay lancé si xale yi ak li nga xamante ne mooy situation waaw ku ne xam ne ni dëkk bi moom ni mu demee nii ñun ñëpp wax dëgg neex yàlla suñu sago bu ñu sañoon du demee nii jàmm rek lañ ci mën a ñaan en tant que porteur de voix parce que ñun bu jàmm amul du ñu liggéey bu jàmm amul du ngeen liggéey bu jàmm amul kenn du liggéey donc dañuy ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla delloowaat jàmm ci réew mi ak li mu tommeel nii ci barke appelu Mame Seydi Limamou Laye bi yàlla na lépp jaaree fii seddaat guy jàmm del fi waaw waaw mais plaisir fii sama dëkk la ñun ni ñu mel rek tey sénégalais yi ak nit ñi ñoo ñu ko def tey ji Mame Ndiaye ni ko nit ñu bëggee nit ñeek ko def li muy jaay ñan ñoo koy jënd nit ñi man tamit bu ma wootee ñi may wuy si ñi may baal si du samay mbokk kese nit ñi la donc ba pare fii sama koñ la fii mënu ma fi ñoddi leneen lu dul wàcc dox dem xam nga ñi organiser nii lu ma xewle teew nañ ci ñoom it bu ñu waaw muy sama jigéen di sama xarit ma ànd ak rakam Papa Samb mu di ma liggéeyal te nit ki nag amul lu dul bisam waaw te ñun bu ñu màggal Touba jotee da ngay gis murid yëpp takk jóg dem bu gàmmu jotee tijaan yëpp takk dem bu appel bi jotee nga gis ñi nga xam ne tamit laayeen lañu bàyyi seen yitte yëpp nekk ci appel bi moo tax kenn ku nekk bisam da nga ko koy fonkal da nga ko koy jëmmalal moo tax ñu ne dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw tamit bokk ak ñoom seen bis bi di nuyu taalibe Baay Laay yëpp di nuyu lébu yëpp di nuyu waa Ndakaaru di wax yàlla na fi jàmm sax waaw alors Sidi buñ demee tey ba réew mi toll ci foo xamante ne sénégalais yi dañuy saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi mais yemale wuñu ko foofu gis nañ ñuy critiquer ñi nga xamante ne ñoom ñooy yenn célébrité yi wala yenn artistes yi nekk ci dëkk bi di xam le ne rek bu réew mi tolloo fii dañuy soxla seen kàddu waaye duñ leen gis moo tax nga dégg sama kàddu nii kàddu kay mënul weesu yàlla na fi jàmm saxaat kantaan ak critiquer kilifa diine yi loolu mosuma ko dégg ndax man sama noppi yi noppi garmi la du ma déglu sax fu ñuy noppi de da ngeen a garaaw yéen journaliste may ma rek ma ñëw waaye yow déglu ma rek fi mu ne tey appel lañ ne may leen ñu jàmm nag yaa ngi dégg may leen ñu jàmm appel lañ ne fi mu ne réew mi ñu naan bu kiiwee day yëngu nu mu tuddati bu appel jàllee du yëngu da ngeen a fàtte Seydina Limamou Laye mooy borom géej gi di moo yor ndox mi di sotti na ca ndox lépp nee na fëyi fu ngeen ne dootul amati Baye Laye Seydi moo xewle moo ne woon géej gi randul mu randu jël na ndox mi sànni dara dootul amati fu ngeen ne ndox mi laa xool ci kaw. kontaan nañu waaw kontaan nañu incha allah ñi ngi koy waajal incha allah ñi ngi koy waajal ñi ngi suñu ruq di liggéey te loolu beneen communication la boo xam ne maa ngi ciy liggéey ak sama label donc bu jotee rek ba li ñu war a préparer dinañ ci jot incha allah communication bi ak ni ñu koy waajee ba egg ci ak artistes yi nga xam ne ñoom ñëpp woo nañ leen ci pour ñu dem gunge ñu ci Zénith bi. alors point fort Sidi chaque jour dañuy gis Sidi ak sérénité. Sidi ak courage waaye itam politesse bi nga xam ne da nga koy dégager lan la. waaw parce que ñun ay taalibe lañu ñun ci yar lañ ñu yar ci am taalibe lañ ñu yar bu lépp passé ay nit rek lañu mënuñu weesu lu dul nit dañuy dund dee
beneen génération ñëw dund dee boo xamee ni tout yi ngay def nii yëpp après fenn ngay mujj mooy dee da ngay dem ba dara dootoo ko yëkkati dara dootu la safati te ñun ay taalibe lañ. ñuy def comparaison de 2023 à 2024 2023 trahison. Sidi Diop est-ce que bu dund lu métti mais teewul nga tëdd. maa ngi koy sante yàlla am na tey ñoo xam ne jàpp nañ leen dem robbi leen fii Yoff te gënuma leen. du dëgg am na ñu rob yóbbu Touba te gënuma leen nii may wax ak yow am na ñu ne ci prison yi defuñu dara te gënuma leen nii may wax ak yow am na ñu ñuy opéré am na ñoo xam ne ñu ngi comment kon man bu ma yàlla mayee man de ci añ bay waaj a reer lu ma teg dinaa ko dékku moo tax ma ne la moo tax gisewu ma ko sax trahison ay ndog-ndog la yàlla teg na ko sama kaw dama koy natt moo tax man la fii may wax ak yow am na ñoo xam ne ñi ngi leen dem suuli ñooñu boo leen yeewaatoon ñu trahir leen dañuy jël bii te bàyyi bee donc maa ngi sant yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu kontaan naa waaw war a dem Zénith pour la première fois représenter les couleurs du Sénégal à 5 mois Sidi lan la ñu mën a xaar instant yi parce que ba tey gisaguñ benn BA gisaguñ waaw parce que dañu nekk di préparer suma album ñu waroon a def album mu tombeek CAN bi Coupe d'Afrique bi ma ne dañuy bàyyi ba Coupe d'Afrique bi passé xam nga ñu doon xaar tamit élection yi passé pour ñu mën a nekk suñu communication parce que ku ne xam na ni Coupe d'Afrique dafa am doole donc mais Côte d'Ivoire dañoo dóor de xanaa bàyyi nga nag. waaw mais gis nga waaw loolu la yàlla dogal gars yi moom gaynde yi ñu ngi leen di féliciter beneen yoon am na dañ doon ut am ren ñu ñàkk nañu ko sant yàlla donc ñu ngi waajal suñu album après album bi nag ci la ñuy commencer communication Zénith bi même ci koor gi sax di ngeen jot ay sketch yoo xam ne incha allah dina wax ci Zénith bi ba ni ñu demee ci Zénith bi incha allah amiin yaa rabbi des na yeneen flash yoo xam ne yeneen affiche yoo xam ne ñu ngi war a génn neel yooyu nga gisagum waaw yooyu nga gis parce que dama xam fi nga jëm yooyu nga gisagum dañuy bëgg a def ni benn 2 mois bu nekk ñu génnee sama producteur noonu la ko bëgg a def malgré secret boppam la mais comme que nag ma laaj dama lay wax dañu bëgg benn 1 mois bu nekk ñu génnee benn affiche du ñooñu rek la ñu invité 1 mois bu nekk ñu génnee benn affiche 1 mois bu nekk ñu génnee benn affiche ba keroog ñuy egg ci Zénith bi te am na nag yoo xam ne wax dëgg yàlla boo ko teelee ne tey dootoo amati surprise. sang bi ñoo ngi lay ziar Sidi Diop yaa ñëw ci bisu baay laay wuy si leen njiin sawoote baa mooy matal farata yaak sunna mooy lu mu aaye ndax mu am lii ngërëm ba ca Limaamu Laay waa Cambérène am ngeen médaille diine yéen lanu naan sigili saafi diine sërif bi yaay doomi loo walaay yaay sët ci baay laay Rasuulu laay bu ñëpp jàppee samaam taxaw te naan nu wax yaa Rasuulu laay yaa bi balaay tabbi aljana yeneen yi baay laay mooy seen imaam yeneen yi saa di seen jaraaf isaay sa baay maa di yooyu sa maam lii doy na ndam doomi yoo walaay takkat bu may seet yow yaay docteur wa mat nga noo sa nga jubal nga nu yaa dëggal sa waxi maam Rasulullaay xamal tama wayloo ko maam kii daa nekk micro bi daa bokk ci ñoo xam ni bi ñu nekkee xale nekk ci banlieue bi dañ ñoo inspiré te fu ma ko mës a fekk rek ba pare mu nangu ma nag li ma yàlla def kenn dàqu koo way Moussa barki Serigne Saliou Mbacké mais fu mu la fekk da lay yëkkati naan la sama rakk ji yaa mën a way te ñun bu ñu mënee way ci yéen lañu taataan parce que bi ma ñëwee ci banlieue bi fekk leen fi ñoom Malle Mbaye Thiat Seck ma ñëw fekk leen fa fu muy jouer mariage ma ñëw taxaw di ko seetaan mais ni mu mel nii la mel baax nekk nag mag mu yaru ndaanaan yi ci réew mi yëpp muy Kumba Gawlook muy sama papa Youssou Ndour ak Alsane Mbaye ak muy Pape Diouf ak muy Waaleeg ndaanaan yi ci réew mi yëpp xam nañ koy Moussa ci mën a way gi moo tax fu ma ko gisee damaa namm baat bi man xam nga kenn mënu maa nax ci ay way mais man fu ma ko gisee damaa namm baat bi parce que daf may daaneel pire Moussa yàlla na sa baat wér non man lu may way chaque jour nga woy sëñ Tuubaa woyal nga ma demal ñu bàyyi laay woyal nga ma